رحمتي والغفران. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. ثم الصلاة مع السلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله الطيبين الطاهرين، وعلى أصحابه الميامين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. مباكي غنابي سانتاتي برمبي سبحانه وتعالى جل وات يرنتبي صلى الله عليه وسلم ديكو نيانال موكاي صحابام اك كيب كو خامتاني ياغي غورغول تك سا تانك في غاني باخ ني تيغو سين تانك با يوم القيامه. مباكي نيوات ناي تاي وات سي سونو كرونيك رمضان سي سونو بروغرام سيتانتال فخه خول ناكا لا ني دونداتي سونو ويرو كور نينن بوكو ني كو دوندي بي باسي واخ ناني لو جيم تي القران اك رمضان تاي دانيو بوغ واختاني رمضان اك جيف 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 جو باخ خام غينا يونتو صلى الله عليه وسلم mo ngi jang ci hadith yu bari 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 bokku na ci bi mi waxna nit ki wor ba ngon nga invite ko sa keur nga dogal ko yalla subhanahu wa ta'ala lepp lim ko do bindal ci tiyaba daf na koy bindal yow te do wañi dara mom ci tiyaba lolou rek waron na tax bis bu nek ñuy invite ay nit yo xam amna ci ñom yaakar ñoo dogal ñu pour ñu remplir nga mom may suñu compte benen moy sank imam waxnako moy jëf ju baax gi nga xamne nit ki ci ñeukelante ci lepp gi nga xamne mom moy wéru koor tay wat ñu delu wat dalalat suñu imam moy imam puy pour mu ñew waxtaan na ñu lepp li jëm ci walu ramadan ak jëf ju baax imam ñu lay dalal bismillah alhamdulillah rabbil alamin ñi ngi manam sante borom bi subhanahu wa ta'ala julli fi muhammad amin sallallahu alayhi wasallam ñu wax mbokk yi assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh imam suma la doon poser question di laaj wéru koor ak jëf ju baax ban lien la ñam pour ton ci question imam ganna bi sant ibrahim santala la ilma na illa ma 'allamtana dara ma 'allam hakim wéru koor ak jëf ju baax bu ma sañé manam wax dama nan ay synonyme ñun synonyme déjà parce que bo xolé ramadan ba bi bo jël ci sanam yépp moy comme doomu tal ni laké sa jëf yu bon te jëf yu bonu nit buñ ko laké rek lu baax xey déssé donc kon wéru koor da ñew mom mom dafa baax mo pour nopal da donc revenu rek baax donc kon wéru koor moy mbax donc kon bax ci bopam mo wéru koor la fekk bax donc so bëgg nopp da nga nan kon wéru koor moy bax kon fekk wéru koor moy bax ku ci bëgg nuru ku jaamu yalla lu bax da ngay def mo rayu sallam baxu na sallam ci mëna joxe ci manam ci yewon mëna joxe ci li nga xamantene moy ci jikom mëna joxe ci nekinam wéru koor na dañ non wax yéen sallam buñ ko don misalé ci kuy joxe ci wéru koor mo dafa melni ben ngelaw go xamanteni du taxaw allah bar mo ta sahabu kiram ñu expliquer ñu ngelaw go du taxaw bobu ñu ngi dul ibn hajar al asqalani mi ngay wax mo ne ngelaw go du taxaw bobu moy expliquer manam yermana yalla nu mu yaato nga xamanteni ngelaw go du taxaw kër mënu ko gam gam la ci ay xewul mo yunus sallam luy jaar ci loxom du fa am une seconde demé non mu ne na bu len yaakar mukk na koy joxe da fay ñak manam yalla garantie na kenn du joxe di ñak kep koy joxe dina la jox loy joxe te di nga am loolu dess ngay dëkk ay tiyam donc lool mom moy avantage bi motax sahabatul kiram dañ doon nek ñu am fa leen fi dañ doon joxe benn jour sax mu sonna tok mu ne kan mom mo wor tay aba wax sa demand dama wor mo tok laj ko mu tok mu ne tay kan mom mo dem manam fek ay nit ñu doon soli mu bok ci janaza bi manam ñu soli ne bu japp aba wax sa demand nek mu tan ko konasi mu ne kan mom mo dem ziyare nit ko febar mu ne ko bokk na ci mu ne kan mo sarax ni tay abak sam du bokk na ci mu ne kessa sala mu ne kepp ko xamanteni ñent yi ma lim defa noko ci benn bis lolu signe la yalla lay bajjal allahu akbar do abak sa di bo xole ndessam bepp test bo xamanteni sa jexental ba dem aji lay jox abak sa di reussir nak ndessam mono sidir bi nga xamanteni yusuf sallallahu alayhi wasallam waxna ko yalla du deg ko newon ababakar sidir bu ñëlon gëm yalla am bu teew gëm yalla xet bi gëm yalla ababakar sidir da koy ci wallahi yusuf neena ababakar sidir mom mo gëm yalla am une seconde manam inna jamais douté de moi donc motax bi may poser question bobu automatiquement nga xamne dama don tester mom tomi na lol def na man ababakar même avant hadith bobu yusuf da ko wax ne ko mom chaque jour mu jëf ko dem aljana e li gëna yeen imam moy ababakar sidir bobu yeen sallam bu kay jangal ni ko yaay ñëk dem ci dal aljana buñu fekk abax sa mu ne sama tanke ndey jor bu duggé bi aljana
tang sama tak tiawon fekk su sama xel dalu pourquoi mo yalla na ni fa'an ma yurid Allahu gis nga lol te donc lo ci jaay imam moy ndeke def lu bax da fay jour dem aljana do imaginer kon def lu bax ndeke il ne faut jamais penser que def lu bax mo guen alal et d'ailleurs mom moy symboliser def lu bax guen alal joxe ka mais yo sa da won so muñe sa kanam sarax la sarakhatan la wax sarakhat neena bo gisse ben mbir bu nek ci yoon mu na sarax la wallahi la sa bo nek nit ko am problème mu na sarax la bo yeus alal jox mu nek sarax la motax mo xam ñaari façon sarax imam sarax bo xamantene bam lay wax alal ngay guen joxe ka wala def lu bax am bo am sarax jariya la moy waxfu da xamanteni da ngeen tay damay tabax ben école damay def ben dara damay participer xamanteni waxfu la gis nga même li ñi def ni manam jël ben vidéo def ko ci YouTube bi def ko ci Facebook bi waxfu lay na tant que serveur informe dañuy exister tant que technique ñuy exister tant que nit ñi ngi partager même imam buñu exister tout tiaba da fay ñew kep ko aimé motax ku te dire kenn ko nek fune mën nga def lu sant jeureu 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 imam amati na solo lay wax alhamdullilah duma ne amna solo demene amati na solo imam inshallah xam nga imam li nga wax dafa am solo dalal suñu xel bu baakha baax xam nga tay ci walu jëf lu baax ak jëkëlante ci jëf ci baax rawati na ci wër bi ñu nek nga xam na tay jël ngum misal ki nga xam moy Abubakar Siddiq tay gis na sénégalais ñu ci jëmo roy lu melni ay sukuru koor gis nga gaay di ci fay effort fofu gis na ne baax na mais imam bu gonna trop tamit nga gëna yok lay biir côté bobu nit ñi ndax est-ce que niñ koy défé anam bi wala est-ce que amul leneen lu lal ci ginnaw ba nara yak biir mi lool dal vraiment bu gonna nga gën ci mëna insister touti parce que jëf ju rafet la idée bu noble la mais est-ce que yi ño commencé bëri ño nga wax ci radio yi di nga wax ci télévision yi di nga wax ci mbéd mi ñu bëggal rek imam vraiment sa xalaat fofu dal alhamdullilah dama bin sante borom subhanahu wa ta'ala ci nga imam def lu bax dafa bax te lu bax lay jox deug la fekkene yene ñi ngi sel xam ya santal dafa ñu boyal manam yeen say rek lay ñew ni li mo adam gëna lo lepp dagal par défaut tout est permis imam comme nga xamni kenn mu neuf sa inspiration bop mëna la yugg aljana imam ñepp xam nañ ko ibrahim ñu ra bax bu jappum daan tej da daan japp julli ñaar rak lolu yeen sa sa mëna dégg na tank bi aljana donc inspiration personnelle donc sénégalais bu am sel inspiration n'est-ce pas personnel wala régional wala n'est-ce pas ben zone xalaat ni ñoom dañuy wara génné dara ko joxé ko loolu suñu aadal ñun africain deug la n'est-ce pas dañuy joxé ni dañuy sukkur ko dañuy joxé ndewonal dañuy joxé n'est-ce pas li nga xamné moy galawu nabi dañuy joxé ndewonal dañuy joxé li nga xamanteni moy teranga dañuy joxé li nga xamanteni manam bëra nañ ay ambiri ñu joxé yo xamanteni islam il approuve à deux mais tant que mi ngi lañu ci manam def lu baax mo tax jox bu fekkante ni nit ki kon def lu baax ka tax jox kenn du wax ni day def lu bax da ci am lu bon deug la tank yene mi nga bax imam donc mais malheureusement lay wax cheytan duñu baye mukk ndeysan ben borom xam day wax ni mune te bodler imagine bodler nga xamanteni fi nga xame bodler da ron wax ni bokon na ci ruyu cheytan manam cheytan fexem yi gëna graw bokon na ci moy fexé ba yow nga xamni mom amul néna cheytané néna mom fexem bi gëna efficace mom mo créer la ay connexion nga japp ni cheytan existé wul bodler mo wax mo wax lol bodler symboliste voilà mune moy ngay jëf yo xam da nga yakkar ni yow yakkar dem sa bop nga ni pourquoi ñi contraire ñi wox pourquoi gêner pourquoi se sacrifier pourquoi souffrir le manger est là n'est-ce pas j'ai envie de boire je vais boire pourquoi ñi limiter mo mune cheytan moy créer lol imagine le fop mo ko wallahi deug la donc kon def lu bax imam cheytan duñu bayyi ñu ngay def le kon sukuru koor bobu nga xamanteni xolo terme bi sukuru koor nga xamanteni koor da ngay solo sukuru bari parce que koor soy dox da ngay jël café sukuru la bu sa kanam bi da ngay nan di nga xamanteni moy bissap sukuru la boy xëd da ngay def fondé wala chagri sukuru la donc sukuru dafa bari won ni ngi doon soxla alors sukuru mo tumu rank mo sulay mbir sukuru ak xorom manam sénégal xamako won da doon tumu ranké n'est-ce pas mo da xorom nar bi nar sax bo xal nan ya fayo nar bi xoromam deug la wala bo doon deg sukuru non doon mel ñu jël terme bi nak tudé ko sukur koor autant ay gros sukur la won nga xamanteni sukur amu ñu ay gros sukur nga xamanteni koku indi la daan contane mu nekkon lu am solo maintenant mu def ñu déformer ko nga xamanteni légui sukur koor légui maintenant manam c'est da nga exiger nga xamanteni maintenant xalé bu jigen bi nga xamanteni dañ ko tak tay mom day ñeekem wala gorom fu mu yëm sukur koor légui sukur koor bu dawe ba imam légui dafa am ay or dafa am li nga xamanteni moy ci am nit ki tay bu indi sukur koor sax waal ki kay xol limi ñu xol mu nan ah ki limi indil man ay ginar fo dem fekk fa donc lool c'est grave imam buñu tole fofu nak damay wax nit ñi nan delu war seen yene ben bo xam day wax ni li gëna metti ci mbiri mom moy di joxe da do am tiyaba
parce que na joxe da metti alal ci xol la sax mu ne kon na ngeen fexé ba bëpp bu ngeen joxe alal alal wax na yalla tax mais génné ay 100,000 200,000 ta yalla taxul day am bakkar ba par sa alal di def Allahu Akbar xam nga mbokk yi imam mo ngi jang lu am solo lo xamne mo ngi xew suñu jabon sahaba yi dal nañ def lu melni suñu demé ben instant ñu né ñu dajé seen biir taxaw taal bina nu'minu sa'a aw nazdaru imanana fatali ñu ñu gëmat yowmal qiyam wala yokkat suñu li nga xam mooy iman mbokki senegal sukur korlu am solo la ko ñu imam waxe waye lepp fepp phrase bu mu dugg rek nañ xol la motax waye bobu dugg ci lim wax dafa grave tay dem nañ ba soppi nañ naturu li nga xam mooy sukur kor dem nañ ba nga xam na tay so joxewul sukur kor bam fala nit ñi commencé la xébal li xam mom nga indi ta tay amna ci ño xamé islam du forcer nit ki ci jëf ju baax bo xamé atunuko du ko forcer donc ay mën nga ciobéro ko nga def mënoko wacc na la mais da ngay gis ko xamé tay day né par la force fokk mu def ko parce dafa nek lo xamé tay moy aadé dëkk ku ko deful ñu na ah yo de sa soxna bi nga tak ku ngottu la ku nay la ba daf ñuy pousser ñuy dugg ci yo xamné mënuñu ko atunuñ ko te amatuñ ci yalla kon mbokk yi nañ gëna gorgol ci côté bobu rawati na suñu mbokk yi jigen yi nga xamna ndaysan seen yene rafetna selna mais seen loxo jotawul seen ginnaw suñu defal nak ñu def ay tuxidul te islam ñu lu pour defal len ay tuxidul kon ki mën defal sa kempla katam fu mu tollu ak noko mune ak ci sutura ak yene bu sincère ki mënul yalla xamna li nek ci bir xol yi te yalla dalay fay sa yene donte na atnoko te defoko daf la koy fay kon nañ bañ di dug ci lo xamna mënuñu ko atnuñ ko ay rëcc rek lañuy jural te boba du ci am yalla duñ ci am luñ ci bëggoon te perte mar dañ ci am ak tam ñak suñu alal kon mbokki kurune bi amana solo du mané lég amna solo mené amat na solo rawati na ci li nga xamne mooy jëf jëf ji baax yi nañ ci ñëkkelante mais ci lu dagal kon inshallah ñu ñaanal borom santala nangul ñu nangul leen jéggal ñu jéggal leen bañu fi ci kanam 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 yalla taxaw ñu zahiran wa batinan aqulu qawli hadha واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين السلام عليكم ورحمه الله امام عليكم السلام جرجف الحمد لله